kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب من ينقل القلوب وسرائره دون الذي منا يكون ظاهرا ثم الصلاة والسلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع من بفضائل الهدى تحلى وعن رسائل الردى تخلى mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñëwaat si kàttan ak yàlla ak mbaaxam ngeen ànd ak seen bokkum taalibe Hadj Mor Dramé si site internet Jazboul Chikhar TV comme ni nga ko baaxoo defee ñu ñëw ci beneen tombo ngeen ànd ak comme ni ma ko waxee seen bokkum taalibe Hadj Mor Dramé ci site internet Jazboul Chikhar TV ci beneen tomb tey nag ñu ngi bëgg a ñëw ci noonu doomu aadama bu mag bi xam ne mooy noonu nit moom la ñuy wax ni mooy noonu doomu aadama bi gën a mag xam kenn du ko daaneel ku ko ndërmel tamit dina jóg taxawaat muy seytaan ni Sëñ Tuubaa dafa njëkk a wax ni seytaan bu leen wóolu pexem seytaane mukk waaw njëkk seen roo di teqale ko seen yaram fii nit ki faatoogul rek bu mu wóolu pexem seytaane jàpp ni ku mucc ci seytaane la ndax seytaane ku mën a woore la ndax seytaane mën nañu wax ne cosaanam sawara la ndax am nañu ni malaaka la waaye du malaaka seytaane jinne la ndax sawar lañ ko bind moo taxoon ba yàlla bindee suñu maam aadama alayhi salaatu wasalaam suñu maam aadama seytaane ba yàlla xamalee suñu maam aadama tur yi nga xam ne lottuloo na malaaka yépp malaaka yu bare bokkut ak malaaka yi nga xam ni moom la yàlla wax ni alaaluuna minal malaaikati bokkut ak yooyu waaye yeneen malaaka yi nga xam ne xamuñ ko tur yi nga xam ne suñu maam aadama borom subhaanahu wa taala xamaloon na ko te tur yooyu mën nañoo wax ni comme am nañu wax ni mooy comme lii nga ni lii xar la lii ginaar la lii bëy la lii nag la lii lingom la lii orange la lii mango la comme yooyu yépp suñu maam aadama xamoon na ko waaye ñoom malaaka yi xamuñ ko waaye nag ci kaw loolu la borom subhanahu wa taala wax malaaka yi ñu rot kon nañ sujjóotal aadama ndax yàlla ba mu bëggee def xalifa ci kaw suuf nit dafa wax ak malaaka yi ni leen dama bëgg def ci suuf koo xam ne moo fay wutu mooy sama xalifa foofu ci suuf malaaka yi ni ko ndax danga fay def koo xam ne maanaam dañuy turante deret di yàq ndax danga fay wàcc ñoo xam ne ndax da ngay def xalifa foo xam ne ñooñu dañuy yàq di turante deret di rayante waaw yàlla ne xam naa loo xam ne xamoo leen ko nag waaw boobu la xamal suñu maam aadama tur yooyu laaj ko malaaka yi xamuñ ko mu waxal ko suñu maam aadama tontu yépp bam jeex tàkk waaye nag malaaka yi war a sujjóotal aadama ñun ñëpp ñu sujjóotal suñu maam aadama waaye nag seytaane moom dafa bañ dafa rëy te njëkk loolu ñu ni seytaane jàngoon na si lawhul mahfuus ni yàlla dana bind nit te dana digal malaaka yi ñu sujjóotal nit kooku boobaa nag am na kuy bañ moom jàngoon na loolu si àlluwaayu lawhul mahfuus moom seytaane ndax ku baaxoon la bokkoon ci ñi nga xam ni ñooy jaamu yàlla yi dëgg-dëgg waaye nag moom nag ba mu gisee loolu si lawhul mahfuus te booba lii ñëwagul dañuy lii est-ce que dana am waaye lii de maa ngi xool ndax booba
suñ sa yeggee ndax dana am yàlla ni mu toll ndax dana digal kenn muy bañ ba booba ndeke moom la bañ ko digalee mu sujjóot mu rëylu ñu ngi xanaa wi doo sujjóot mu ne mu déedéet mu rëylu waaw suñ borom subhanahu wa taala ni ko astakbarta am kunta minal alim ndax dangaa rëylu wala dangaa bokk si aluna yi mooy yeneen malaaka yoo xam ni suñ borom digalul woo leen ñu sujjóot si Adama mu ni daal man moom benn tontu rek la am mu ne xaala ana xayru minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin waaw yàlla kii man maa ko gën waaw xaala ana xayru minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin kii man maa ko gën ndax man danga maa bind si sawar te yow kii yaa ngi ko bind ci ban boo xam ni ban bu dëx léegi nag man ma bëgg a sujjóot si man te man sawara moo gën a leer yaa ngi ma bind si sawara moo gën a leer yow kii yaa ngi ko bind si ban ma bëgg kaa sujjóotal loolu moom du ma ko def noonu la bañee nag mu doon koo xam ni yàlla dàq na ko si yërmandeem xam loo tax ñu dàq ko si yërmande yàlla mu doon ko ñu jam mu doon seytaane nag te mu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne wax nañu suuf si foo daf seewere foo séq rek iblis sujjoon na foofu jaame woon ko yàlla jaamu yàlla bu baax la woon foo séq rek daf ab jéego ñu wax nañu iblis sujjoon na fa kon nag suñu maam Adama alayhi salaam yàlla daal di koy jël teral ko dugal ko àjjana mu doon barab bu neex barab bu naat barab bu xewlu barab bu tedd barab bu rafet barab bu am jàmm yàlla dugal ko suñu maam Adama moom kese nag la fa yàlla dugal moom kese mu nekk fa boobu awa amagut suñu maam Adama moom kese nekk fa nag wéet doon ko wéet lool di wër si biir àjjana di dox waaye moom kese mi ngi dox wéet lool nag suñ boroom rof si moom ak nelaw mu daal di nelaw ba mu nelawee ci la suñu boroom subhanahu wa taala daal di jël ci faaru Adama daal di bind suñu maam Hawa daal di fay remplacer yàpp si fa mu jëlee faar kon faar lañu jël si suñu maam Adama daal di bind Hawa daal di amal Hawa dama ko am ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mu doon loo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam daal wax naan jigéen ñi ngi ko bind ci faar te faar du musa jub mukk faar dafa dëng raj du musa jub naam dëngaay boobu daal ku mën a ànd ku baax nga doon nga ku mën boobu dëngaayam waa day damm te dammam mooy fase rek ndax faar ci kon jigéen ñi ko bind ci faar loolu tax jigéen matut gis maam ci biir àjjana mu doon koo xam ne ku taaru la doon ko rafet wax nañ ni laaj nañ ko lan moo tax laaj nañ suñu maam Awa yow yaay kan mun ko man jigéen laa daj ngir dal si man àjjana nag suñu borom leen yaa al-muskunanta wa zawjukal janna وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين suñu Adama nag borom subhanahu wa taala wax ko ni ko àjjana ngi noonu dëkkal àjjana yow ak sa soxna waaw lekkal fu la soob lekkal fu la neex lekkal si garab yi bari nañ lool fu la neex fu la soob waaye nag bul jege garab yi moom bul ko jege garab yi moom bul ko jege bul ko laal bul ko jege moom aaye na ko benn garab léegi nag iblis noonu bu bon bi iblis moom nag yëg na ne suñu maam Adama yàlla dugal na ko àjjana mu am lu ko metti lool am lu ko naqari lool ndax lan moo tax moom mu jaamu yàlla ay junniy at yàlla tëralewu ko àjjana dugalu ko àjjana kii nga xam ñu ko bind ci ban amagul fii ay dara ci ay fan ñu dugal ko àjjana xëy na yàlla sax mënoon na kaa teg benn barabu yamamaay waaye nag mu dugal ko àjjana daal lu moom naqari na ko lool lu metti ko lool da moo tax yàlla di def lii daal naqari na ko mu ñëw nag ci buntu àjjana daal di taxaw ci buntu àjjana nag parce que yéene taaxirlu nag xaar ba xam dana am ku génn ci biir àjjana fexe
ok abonné leen ci chaîne bi di Jazz bu Sixar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi